أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. barke borom Tuuba. mbokki julli di mbokki taalibe yi del siwaat nañu ak yéen ci seen waxtaanu Serigne Touba ak koor muy waxtaan wu nu jagleel Serigne bi ak weeru koor ak lépp lu ca aju. ñi nekkoon nag ci di waxtaane lenn ci xasida yi nga xam ne Serigne bi daf ko tënkee chehru ramadana. tey nag ñu ñëw ci geneen xasida goo xam ne Serigne bi nga ko tënkee it chehru ramadana. Serigne bee ngi ci wax naan ci Chine gi chahru siyaami sir li rabbi samadi arrafi'i sama bi xayri amadi. yow weeru koor ndéem ñëw nga gane si ñu taral la ki jaamu yàlla ay wa dellul nag yaa ngi dellu mëneefu ñu laa téye doylu ñu ci yow waaye nag dellul fa sa borom muy kilifa ga nga xam ne moo la sàkk asamaan yëkkati ko te amul ay poto. jahaaga mu ne hadayta kulla zi falahin muhtadina fayta kulla zi shaqain mu'tadi. képp koo xam ne borom ak tonn la di gindee jëme ci yoon yow weeru koor sax yow yaa ko far gindi teg ko ci yoon mu gën a jub. waaye képp koo xam ne ko texee di la nga xam ne ak noonu dong ko tax a jub da nga koo dàqoon. raagi mu ne raditu anka yaa muniilal madadi wa xayra maahin qad xaba bi adadi. gërëm naa la yow mi nga xamee ne yaay may renfort yaay may doole yaay may kattan di may yaay may yow mi nga xam ne yaay ngeen ji aare balu bon duñu dëgmal may nganu ay xéewal te may nu ci ay lim. raaga mu ne radat taqabala al qasd zat tamarrudi ila siwaaya naxwana lam yaridi. daq nga ka nga xam ne day féeterlu bàyyi woo ba mu féeterlu waaye dafa jug rek balaa mënoo dëgmal si rek nga daal di koy dàq yow weeru koor nga xam ne mësta rot fi sunug wàlla. maxawta yaa chahra siyaami awadi suqta li xayri jalibatil xawadi. yow weeru koor far nga effacé nga sunu ak alkane sunu toroxtaange lépp loo xam ne baaxut te jëm si woon fi nun far nga ko. waaye nag lépp loo xam ne day bijjee jëm ci lu bon dàq nga ko ba du jëm si fi nun. diyaafatul muxnil muqiitil ahadi lii qutta min mukarramin multahadi. ganeek suñu borom moom mu nga xam ne mooy oom tey woomale te di kenn ommatal nga ma ko mu bawoo fi ku tedd di suñu borom. yow weeru koor azalta shakki juttali bil afyadi ila siwaaya suqta gayral jayidi. yow weeru koor samay sikki sàkka samay dut dàq nga ko dindi nga ko indil nga ma la gën a ëppi njariñ. lépp loo xam ne nag lu baaxut nga jël ko dàq ca noon nga mu tànke ko tëje ko nafaatani bi izni rabbi samadi arrafi'i sama bi xayri amadi. jariñ nga ma yow weeru koor ci ndigalal suñu borom may kilifa ga ñuy jublu ci aajo te moo yëkkate asamaan ba mu kawe te amul benn poto bu ko téye.